Madame, monsieur, merci de suivre votre émission Max de Sport qui vous parvient tous les mardis à partir de 20h. C'est Diamant TV. Maintenant, on est là sur N Academy, Jeune Espoir de Dakar. Ñu ngi fii si ñoom di leen seet si maa leen di war a présenter coach bi. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen nuyu waa Diamant TV di leen remercier ci déplacement bi ngeen def nii ñëw fii daf ñu amal solo lool. Xëy na amoon ngeen yeneen yitte ngeen ne da ngeen di ñëw bàyyi seen yëpp ñëw pour jël ñu donc amuñu rek lu dul remercier leen bon di ñaan rek télé bi lépp lu ngeen si yaakaar rek yàlla defal leen ko si barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw di sant yàlla nag bu baax xëy na yàlla bu ñu mayloon kàttan may ñu pas-pas ba ñu xëy ñëw ba fii xëy na amaana duñ ko tal sax donc comme que yàlla may na ñu xëy si jàmm tal ko am cawar si ñëw ba fii rek dañuy sant yàlla. maa lay kontaan di la ziare bu baax a baax ñoo la ñëw fekk si fii tey di leen laaj seen wàllu entraînement seen wàllu physique seen wàllu association bi fu mu féetee si jeunesse bi ci maa la koy. waaw damay santaat yàlla bu baax a baax bon man la Mouhamadou Lamine Mbengue di coach ñu may wooy coach Alain donc ñëpp Alain lañ ma xamee quoi bon ma nekkoon ancien joueur. tey jii ñëw transformé wu nekk entraîneur donc yaa d'ici fii ak am na 6 mois la ñu créé académie bi pour jàppale jeunes yi ñun Rebeuss lañ dëkk ñu gis talent yi nekk biir Rebeuss ñu am solo lool ñu ne est-ce que dañu war a toog ñun en tant que ancien joueur est-ce que dañu war a toog ñu bàyyi noonu booy yi nga xam ne dañu am talent biir Rebeuss ñu bàyyi leen toog leen seetaan leen ñu ne non dañuy jóg man Baba Diawara am xel boobu ancien international football Europe Séville yëpp 15 ans de carrière en Europe ñëw woo ma ne ma grand mu ne waaw mu ne ma man dama bëggoon ñu installé fii académie pour ñu dimbali booy Rebeuss yi ma ne ko loolu nga def noonu rek man dama si ànd daf may neex ma ñëw jàppale la ñu jàppale booy Rebeuss yi parce que booy Rebeuss yi dañu am talent waxuma Rebeuss sax mais Dakar Plateau yëpp ba Médina da ngay gis ay boy yu mën football am voilà Dakar tu vois xam nga donc ñu ne rek xaar ñu ñëw jàpp si bon yàlla def na ni boobu ba léegi nag ñu ngi si wasu ñu ngi si def li ñu mën ak lu ñu mënul ñu ngi uti ay moyens fu ne pour ñëw jàppale booy. loolu moo gën a am importance. voilà léegi nag bon dina métti na tool mais dañu sant yàlla mais suñu sañoon nag mu am ñoo xam ne dañuy ñëw accompagner ñu ñun tëjuñu buntu dara dañu ubbi buntu yi pour Dakar la Dakar yëpp pour ñu ñëw jàppale ñu jàppale booy yi parce que benn loxo rek mënul def dara waaw benn loxo mënul def dara donc loxo yu bëri moo gën lu benn loxo mën rek fukki loxo moo ko dax donc ñu lancé appel ñëpp ñi bonne volonté yi ñii nga xam ne dañu mën a ñëw jàppale rek ñu ñëw jàppale ñu pas ñëw jàppale ñu mais ñëw jàppale jeunesse bi pour ñu ñëw jàppale jeunesse bi donc si tànk yooyu lañ nekk ñu ngi si depuis 9 mois ñu ngi liggéey ku ñëw nag jàppale ñu ñuy jël mais ñu ngi liggéey di continuer suñu yoon xëy na yàlla dinañu jàppale wala yàlla dinañu gëstu am nañ si yaakaar loolu daal. waaw mais bon xam nga ñun ay éducateurs lañu ay entraîneurs donc du ñu sànni dara te du ñu xas mais suñu sañoon lépp day baax parce que ñun dañ si nekk donc privilège ba ñu jël Coupe d'Afrique bi si kaw lañ ko commencé si wàcc si jeunes yi cadet ak junior yëpp ñu koy jël suñu sañoon day continuer mais yàlla nag mooy joxe te yàlla lu mu la jox da nga war a jël mu neex da ngay jël mu naqari da ngay jël mais dañuy continuer liggéey bi yàlla moo ne ren duñ ko jël Côte d'Ivoire moo ko jël te pourtant Côte d'Ivoire ëpp ñu équipe mais yàlla moo dogal ne daf ñuy gagné mu gagné ñu donc football moo demee noonu léegi nag dañuy continuer liggéey bu mucc ayib bi ñu doon def ba yàlla jox ñu Coupe d'Afrique bi dañuy continuer liggéey boobu nekk ci bas âge bi lay commencé ci suuf lay commencé ci xale yi ñuy defar xale yi yéeg bu ñu yéegee ci kaw xëy na bu ñu ñëwee dinañ def li mag yi def voilà donc ci tànk yooyu lañ nekk ñu ngi comme ni mu ko waxee rek damay répété waat loolu parce que dafa am solo ñun tëjuñu buntu benn buntu fépp fu ñu gis talent bu baax mën nañu déplacer dem jëli ko andi ko su fekkee ni gis nañu kii lépp lu ñu def ci moom rek mën na meññ suba te mën na ko dimbali moom te xale bu nekk professionnel rek day jàppale waa këram day jàppale waa koñam yëpp donc ñun loolu rek moo ñu yëkkati amuñu ci benn yaakaar nag pour loo xam ne revenu boo xam ne day ñëw
ñun suñu sañoon booy yi ñooy réussir booy bu ñu réussir rek dafay mel ni ñun réussir nañ loolu dafay sedd suñu xol daal voilà donc yàlla moo ñu natt ñu bëgg lii moo tax dañ siy xar suñu tànk tubéy pour def si quoi. mooy xale yu ndaw yi. fu ñu war a jaar. pour yegg si fi ngeen war a yegg si. wala seen siège bi fan la ne wala et cetera lu mu fa war a doon. bon siège bi Rëbës la nekk Rëbës la nekk mooy Kër Baba foofu mooy siège bi mais pour l'instant nii donc ñu ngi liggéey pour xale yu gën a ndaw yi mais bon yaa ma gën a xam moyen moo amagul suñu sañoon dañuy am moyen parce que xam nga gis nga terrain bi ñuy entraîner dañuy fay chaque jour bu ñu entraîner dañuy fay fii dafa xaw a métti si ñun dafa métti trop mais ñu ngi koy jaayante yàlla mu ngi ñuy sutural ba chaque jour ñu ngi koy am lu ñu fay moo tax ma depuis sànq maa ngi koy wax dañu bëgg a ñii nga bonne volonté yi ñii nga xam ne mën nañu jàppale bu ñu ñëwoon jàppale ñu day gën a neex mais ñu ngi koy jaayante mais petite catégorie bi ñu ngi koy préparé ñu ngi siy am yu ndaw mais bu ñu sañoon gars yi ñëw jàppale ñu comme ça ñu yaatal ko parce que comme ni mu la ko waxee problème terrain moo posé wu fii saa yu ñuy entraîné fii dañuy fay donc actuellement nii mënuñu ubbi petite catégorie te amuñu terrain. te Rëbës am na terrain. Rëbës am na terrain mais defaruñu ko. terrain bi la moo tax defaruñu ko. ah donc da ngay ñun dañuy wax ba sonn dañu am ay kilifa yu nekk foofu kilifa yi ñoo ñu war a jàppale pour ñu am terrain parce que Rëbës dafa am ay talent. plateau sax laa bëggoon dafa am talent mais xoolal gox yëpp am nañu terrain xoolal Médina sax am na terrain mais plateau rek moo amul terrain tey jii bu ñu amoon terrain foofu amaana xëy na dinañ ñu jox foofu sax benn 2 heures de temps wala benn 3 heures de temps ñu fay entraîner ak yeneen école football yu fa nekk donc du ñu sonn mais xam nga bu fekkee ni chaque jour da ngay ñëw di fay nga bëgg a fayal senior yi bëgg a fayal junior yi bëgg a fayal cadet yi bëgg a fayal benjamin yi dafay métti te amuloo kenn ku la jàppale moo tax ñu ngi lancé appel encore bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ñuy gis à travers seen télé bi Jama TV à travers Jama TV ñu ngi lancé un appel à tout le monde ñii nga xam ne dañuy seetaan Jama TV yëpp te nga xam ne am nañu yéene jàppale jeunes yi ñu ngi lancé un appel pour ñu ñëw jàppale ñu loolu rek la ñuy ut pour ñu dimbali goos yi ñun waxuñu suñu bopp parce que ñun li ñuy def si football def nañ ko ba pare mais goos yi talent yi nekk Dakar mën football xale yi dafa bëri te xoola boo leen jàppalewul rek dañuy sànku moom laay wax ni boo leen jàppalewul dañuy sànku parce que dañuy dem traîner ci mbedd mi léegi xale yi au lieu ñu dem traîner ci mbedd ñu ñëw si terrain yi football agressé yi boo deful dara rek nga def naka sudul noonu mais boo amee lu la tënk nga xam ne tey journée bi da ngay dem entraîner doo tal boo entraîner ba sonn looy tal ñëw rek tëdd nelaw léegi nag bu fekkee defoo dara yaa ngi toog rek mais da ngay virer si yeneen yi te ñun loolu la ñu gis moo tax ñu ne xaaral ñu créer lii pour jàppale jeunesse bi waaw suñu sañoon nag gars yi ñëw jàppale ñu parce que dañ koy def rek lii te yàlla tax boobu ba léegi nag ñu ngi si kenn fekk suñu si mais ñu ngi sant yàlla des fois nga gis benn sànq dégg naa bi nga ne am ngeen ci ay bu nekkee ci Europe yi pour xale yi bu ñu jàngatee ba pare seen bopp fii def ay genre test yooyu noonu pour war a dem ci yeneen club yi ci yeneen championnat yu mag yi léegi nag loolu dama ci bëgg nga wax ma ci tuuti comme ça ñu fiy seetaan ak ñu si war a xam ñu xam ci affaire bi waaw mais ñu ngi siy liggéey yàlla def nañu am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy approché ñu ngi siy liggéey mais xam nga boo waxee fi nga jëm doo yegg mais ñu ngi siy liggéey am nañu yaakaar ci fan yu néew dinañu am suñu quelques jours yoo xam ne ñu ngi dem dinañ dem parce que ñu ngi siy liggéey am nañu ñoo xam ne ñu ngi siy liggéey ñu ngi préparé pour am ay boy yoo xam ne dañ leen di jël yóbbu leen mais ñu ngi siy liggéey bu baax parce que objectif yi yëpp loolu la liggéey bi ñuy liggéey nii objectif bi yëpp loolu la pour boy yi génn dem wane seen talent en Europe partout daal fépp foo xam ne yàlla yóbbu na leen foofu rek bu ñu demee foofu ñu xam ne fi ñu jógee am na liggéey bi ñu liggéey fii balaa ñuy génn ñuy dem donc objectif yi loolu la te yàlla mu ngi ñuy dimbali ñu ngi am ay contact ak gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi déplacé wu di ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi Europe ñu ngi ñuy woo parce que ñu ngi ñuy seetaan à travers si télé yi à travers réseau yi TikTok ak Instagram yëpp ñu ngi ñuy seetaan ñu ngi ñuy woo partout mais bon yàlla def na ni ñu ngi siy liggéey xëy na amaana am nañu yaakaar ni fan yu néew rek dina am ay boo yoo xam ne dinañ fi jóge dem su neexee suñu borom ñu ngi siy liggéey nag waaw ñu ngi siy liggéey waaw. damay profité ci occasion bi pour terminer di remercier Baba Diawara mi nga xam ne moo créé lii mënoon na def professionnel rek jël xaalisam rek tëdd mais defu ko dafa ne lii fii laa jóge Rëbës nekk fii professionnel génn dem andi ko damay ñëw lim ma yàlla may ma xaaral ma jomb si dimbali si jeunesse bi comme ça ñu réussir parce que bu ñu réussir dañuy réussir seen famille yëpp donc dañ koy remercier di ñaan yàlla defal ko kàttan yàlla defal ko doole ba mu mun a continuer lii parce que yàlla rek moo mun a dimbali nit
donc ñu ngi ñaan tàllal suñu loxo di ñaan suñu borom mu kattanal ñu ba lii ñuy def nii ñu am si réussite loolu rek la ñuy ñaan waaw di leen remercier encore yéen ñi nga xam ne yaa leen déplacé wu ñëw pour jël ñu couvrir ñu parce que fayu ñu leen dara yéen yaa leen gis liggéey bi ngeen ne liggéey bi dafa rafet ngeen ne ah xaaral ñu dem couvrir lii dafay wane rek ñun li ñuy def nii yéen tam yaa ngeen si jàppale jeunesse bi loolu moo tax ngeen ñëw jàpp si nii donc ñu leen di remercier te di leen wax rek fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen ko bàyyi jàppale leen xëy na yàlla dina ubbi buntu yi ba jeunesse bi yëpp gis si seen bopp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan rek seen télé bi yàlla na doon comme TFM wala comme RTS wala comme 2STV yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def si barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Max des Sports qui vous parvient tous les mardis à partir de 20h. C'est Diamant TV, 100% des sports. Abonnez-vous, likez et partagez. Surtout, on est là pour vous, pour la jeunesse, chaque jour 24 heures sur 24. Madame et Monsieur, merci de suivre votre émission Max des Sports qui vous parvient tous les mardis à partir de 20h. Hande Meden Ari, école Médine, Kajen Académie Football, Wondodo Médina, Dakar. Meden Mardo, site domaine, Mokamen, Wondo, dirigeant Académie. Je me dois poser ma question. Fino o laɓɓinira en no académie on woniri e ko honno faɓɓen kay heɓeta laawol fi argol tawta e maɓɓe par ce que enen guineɓe ɓen hiɗen suusi ballon kono mawɓe men ɓen ala e wadde financement fino feƴƴiren fino heɓiren valeur e ko fonkuɗen ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi indenen ko Ba Thierno Sadou. Bon, jibinaɗo ɗo e Sénégal, rue 11 d'ailleurs. Mi waɗi étudiant au niveau du collège de la cathédrale de Dakar. Après ɓaati mi wi ɗon Allah lanɗon waɗi mi yehi CM Marème Diop Yeumbeul mi wi ɗon après mi ari lycée Limamou Laye après ɓaati mi heɓi baccalauréat mi ari université Cheikh Anta Diop mi waɗi ɗon 2 ans 3 ans après mi heɓi bourse étude à Tunis on mi yehi toon mais kono en même temps j'étais joueur mi joui nawetan ɗo mi joui e Assane Diouf aussi e siɓe meɗen Fulɓe Fouta organisé noɓe ɗo ɗum match de football ji Assane Diouf Gongore Massi tout ça donc mi naɓiɗi e siɓɓe meɗen ɓe mi naɓiɗi kadi e yimɓe leydi ndin donc voilà c'est ça. Joni haare kon sifano men seeɗa fi académie mo yiɗen ɗo on meɗen ari hannde ka mon andugol ko honno wonirɗon ga. Eyi oɗo académie comme no andirɗon noon ko académie mo gandanɗa hoorema ko créaɗo par Baba Diawara. Baba Diawara ko joueur jo wonnoɗo ɗo Allah lanɗon waɗi o woni international o yeehi Espagne o yeehi Espagne Portugal et tout ça ha Australie o joui e leyɗele Buy donc ɓaate o arti on tumanti Allah lanɗon waɗi o créé oɗo académie jeune espoir de Dakar. Donc menen kadi min ari min tambiti e muɗum bon mi waɗali taw bureau on faux mais ko noon no woodi poste ji ɗi anndanɗa hoorema min définiri ɗi poste ji yogaji donc sukaɓe ɓen ko sukaɓe anndanɗa hoorema ko wonnoɓe juude woɓɓe ɓe yeehi ha tawi ala hande kadi espoir e football min daari min tawi yomi ɓannatu faux woni fayɓe ɓe anndanɗa hoorema ko jibinande Sénégal e ɓe anndanɗa hoorema aussi ka jibinande ka meɗen fof no ɗo Fulɓe Fouta no ɗo Sénégalais ɓe no ɗo bon fof no ɗo leƴƴi ɗin fof no ɗo par ce que ɗon andi Sénégal c'est un peuple de 100 mêlé haray leƴƴi ɗin fof haray hino hawtodiri ɗo pay koye waw koye juude woɓɓe ɓe yeehi ha tawi haɗi ɓe ala espoir ɓe falno natude e piiji goo ɗe anndanɗa hoorema ɗi moƴƴano donc min ittiɓe ɗum ɗon min addiɓe ɗo fi wallitagol ɓe Allah lanɗo no wawi wadde ɓe heɓa chance janggo e janggo ɓe wona des professionnels. Okay. Joni ɗo wawi men sifanade ko honno laawol heɓata fi argol hendo on walla honno heɓirta on o haalno men kay ko joueur ɓe jeelumarɗon ga e catégorie maɓɓe on fof meɗen faala andude pay koy janduɓe ɓen hikkiɓe e janduɓe ɓen ha ko honno woniri. Eyyi ko fayɓe ɓen fewno ɗo ni ko marɓe duuɓi ittandema 17 ans 18 ans ha 23 25 ans woni ɗo fewndo ɗo ni quoi kamɓe woni entraînade ɗo bon mais heɓay wonde effectif de 40 jours 32 jours ha 50 mais ɗuyta après bon koye noon c'est à dire si ɓe ari ɓe waɗa test ji d' abord si tawi par exemple himen faala yoɓe wonu ka nder académie on tumanti men ƴetteɓe ɓe anndanɗa hoorema kadi ɓe ala on ɗon talent
no woodi ko anndanɗaa hoore ma min waɗa formation min waɗa ɓe ɗon taw en attendant haa si tawii kamɓe kadi ɓe waawoyi arde tawta ɗuma groupe A on par ce que on waɗi groupe A waɗi groupe B et c ainsi de suite donc ko noon min yarata quoi donc aray toujours so ndaari no woɗi ɓe anndanɗaa hoore ma koko groupe A ɓe woni woɗi annda ko groupe B c ainsi de suite ko noon affaire kono min rejetata si tawi on tigi wollaali waasere needi so on tigi c'est un jeune discipliné parce que ɗum ɗon min ɓuri ɗaɓɓude discipline on min ɓuri ɗaɓɓude si tawi joueur on il est très discipliné woɗay ko min ɓeyditanta on tigi e côté ji ɗin fof donc no waɗi e maɓɓe kadi wonɓe janngude en même temps ara joueur en même temps yaka école arta ara ka formation voilà ko formation c'est à dire ɗo ɓe ara ɓe joua ɗo wonde ɓe ara ka gueeci to ɓe joua toon donc koye ɗum ɗon fewno ɗo min woni kono noon so ndaari no metti fi seeɗa par ce que ɗo tun ko yoɓete ɗo kono seeri e hoore ɗum kañum kadi joueur ɓe ɓen fayɓe ɓen ko duwaɓe wallitede par ce que ɗon andi financement on weeɓatte men ala soutien hay goto ko beru maigre moyen ji amen ɗin participation goto kala ko heeɓi o waɗa ha Allah lan ɗon hokka un chance fayɓe ɓe voyage koye ɗum min woni fewno ɗo d' ailleurs sa no waɗi fi ko voyage gol ɗon ɗon mari fi ko wallitotoɓe wonɓe international ɓen soit France ni Espagne walla Belgique walla pays ji hedditiɗi e hontini hara ko Europe on hara si ɓe signa contrat ɓe walla formation yahugol waɗugol ton si ɓe waɗi ɗo formation o ɓe yaaha ɓe gaynto toon ɓe heɓa contrat ji fi yahugol ka club ji jani eyyi ɗon andi so ndaari Baba Diawara ko mandanɗa hoore ma o jouino extérieur donc haray mo mari weldiɓe ɓe anndanɗa hoore ma c'est des espagnols e leyɗele luttuɗe en France e ko way noon donc ɓe mon partenaire ɓe aray ɓe ndaara jour ɓe faala ɓen ɓe naɓa ɓe waɗa test ji bon no woodi sa fayɓe d' ailleurs si Allah lan okki kuto doaɓe yaade waɗa test ji bon yo Allah lan okku en kuto ɗum ɗon ɓe wawa yaade no wawa peut être le 15 c'est pas nodi yahoɓe leyɗele arabu ɓen ɓen noon yahay si tawi ɓen ɗo yeehi si tawi Allah walan ɗo waɗi ɓe paasi test ji maɓɓe ɗin ɓen no ɓe signay contrat ko noon ko seeɗa parce que escalier ji arata toon inna yewta e 10 mais a fuɗɗoray par 1 2 3 ha ƴawa dow donc aray ko noon joni haray ko émission mon Max des Sports ari ka mon fi andugol ko honɗum fewndi ɗon ko honɗum woni ɗon jokkuɗon haray ko honɗum wiya toon télé mon kadi Jama TV on yaltan ɗon ka talol ka laawol ka terrain partout sport ma gandanɗa waɗate adnala on ɗo meɗen e mumen jokkay addangol holla famille men on holla enen yimɓe men ɓen holla jama on fof sport no moƴƴe men sport kay ko dowa ɗum waɗede kay fi honno fi avantage jeunesse on effectivement ko noon woniri donc aray min weltan toon onon wa Jama TV par ce que mi yiwdon ka télévision ji e hoore ɗum kañ kadi golle moɗen ɗo laaɓa par ce que aussi kadi ɗum ɗo ɓeyde waɗugol sensibilisation e jama meɗen on ɓe wawa famude comme no wiruɗon ni côté sport on par ce que no mari fayida moƴƴa noon no mari fayida pour la santé no mari fayida pour la santé par ce que aussi sport et santé yaadi e hoore ɗum kañ kadi no mari fayida aussi pour jeunesse on par ce que ɗum ɗo wawi regroupude jeunesse on falanoɓe yawde e goɗɗum goo ko andanɗa hoore ma moƴƴano sport on pooɗitaɓe ha ɓe arta à la raison donc haray vraiment mi weltan toon onon kadi e golleji ɗi on ɗo wadde surtout sur le terrain donc haray ɗon sannayi ɗon jarna mawɓe meɗen ɓen kadi sikkuɓe kadi football haray ko puydan bon ɓuure tañƴinade wona puydan no moƴƴi e cellal fayɓe e wori ɗum kañ kadi ɓe heɓora hen éducation de base par ce que son yiiɓe fayɓe wonɓe juuɗe ɗo ɓurɓe maɓɓe ɓen woɓɓe ɓen hari fokkitino jokkugol piiji goo min artiri ɓe acciti ɗin piiji ɗiɓe falno yawde e muɗum tawa ɗi moƴƴa e maɓɓe woɓɓe ya ñalla gueeci waɗa piiji goo donc koye ɗum min woni fewno ɗo pour artigol fayɓen fof par ce que ɗon andi fayɓen ɓe mari importance e société on si tawi société o moƴƴa e sukaɓeɓen fof feewa si tawi noon si tawi par exemple ɓe deruti seeɗa tum bonnoye société on yeeso donc ɗum ɗon min sali woɓɓe maɓɓe hay si tawi gagnaki e football on mais comme même ɓe heeɓa éducation de base ɓe gagno e goɗɗum goo kadi te haray min weltanike onon kadi vraiment ɗum ɗo no laaɓa no foti machallah haray vraiment mais encouragé on surtout. Ok, madame, monsieur, c'est votre émission Max des Sports qui vous parvient tous les mardis à partir de 20h. C'est Jama TV. Abonnez-vous et likez et partagez maximum. Bon, d'abord tout dañ leen di remercier yéen seen déplacement bi ngeen def nii parce que yombul amuñ seen fay waaw d'abord tout dañ leen di nuyu bu baax waaw entraînement yi ça se déroule bien fii bon yor nañ fi ay boy yoo xam ne macha allah
te ay booy am qualité lañ ñu ngi def suñu kéemtulaay kattan pour jéem a xool nu ñuy améliorer seen football pour ñu gën a am njëriñ ci football bi quoi ba fépp fi ñu nekkoon ñu weesu ko waaw dama xaw a sonn nag si biir laa nekkoon di yuuxu ba sonn waaw loolu la mais entraînement bi ban jour ak ban jour la bon en général des fois dañuy am ay match en général des fois dañuy ay match mais à chaque fois bu ñu naree entraîner fii la ñuy entraîner des fois dina am semaine yoo xam ne fii lañ koy entraîner des fois day am semaine yoo xam ne ay match test lay doon quoi day am ay recruteurs yi ñëw pour di jéem a tester jeunesse bi waaw kontaan si Jama TV te di wax suñu télé la ñun ñëpp kontaan si li ñu def nii parce que yombul quoi comme ni ma ko waxee si commencement bi yombul waaw di leen jaajëfal fi ñu ko mën a natt weesu na ko quoi di leen remercier bu baax a baax parce que lii tamit day gën a jëmal kanam si genre genre sport bi ni dafay gën a jëmal kanam parce que day laaj visibilité voilà académie bi te yii dañ koy soxla bu baax di leen remercier waat bu baax a baax ok merci beaucoup ok jaajëfal madame monsieur hari meɗen ari ka jeune académie de Dakar o don haray ko wayni tagol on fi émission mo Max des Sports o heɓowo toutes les mardis à partir de 20h c'est Jama TV miɗo weltano on fof musidɓe am ɓen siɓɓe am ɓen nene gotoɓe am ɓen nenan e baɓe an e ɓe go an famille on fof mi accari hay goto